Déthié Fall ngir mu dem jël position bi nga xamante ne ni moom la nekk daal di remplacer Barthélémy Diaz. waaw xam nga déjà Déthié Fall moom bu mu jëlee décision rejoindre le pouvoir. ci conférence de presse am boobu daa wax. wax lu leer daf ne maa ngi dem. mais même su ma demee man su yàlla defee ma nekk député dinaa démissionner moo ko wax. mu ne maa ngi ci woo sax ñi nga xamante ni ñoo ànd ak man. te ñu jot leen investir ci national bi walla ci département yi soo leen amee sax maa ngi ñaan ngeen def comme loolu. moom moo ko wax effectivement léegi loolu du officiel maanaam loolu waxu politique la waxu politique la mooy. ki ngay waxal maanaam kii wax ne diw moo nekk député wala fi ñuy jaar ba ñu ne diw mooy doon député moom yoonam nekkul si di nga démission doo démissionné yaa ngi dégg. yoon lijjantiwul da ngay démissionné wala yaa ngi dund wala dunduloo wala la condamné moom daal xam na daal ki conseil bi wax yow yaay nekk député yaa fa doon am nga 5 ans soo amee gàllankoor da nga fiy jóge loolu xam léegi bu la neexee nag de ton propre gré nga démissionné kooku yow la engagé si yàlla defee aussi ñu condamné la définitivement ñu bool la da nga fiy jóge soo décédé waxatuma ko soo démissionné si sa boo démissionné ci parti bi nga bokk nga ñàkk sa mandat mu jeex léegi nag ki nga xamante ne moom mooy Déthié Fall politiquement je dis mënul nekk député loolu la fay def mais c'est pas cohérent sëñ soxna si c'est pas cohérent c'est-à-dire que mënoo ko imaginer et après être député dans voilà quoi yow yaa ngi ànd ak Sonko ci député à l'Assemblée nationale c'est-à-dire que loolu sax amul moral. léegi bu ñu xoolee façon bi nga xamante ne ni moment bi mu génn biir sàmm sa kàddu aussi ba mu juróon coow toog ba ñu investir la ci ay liste nga daal di génn politiquement aussi foofu amul moral non sorry man toog daa fii di ko wax amul moral c'est-à-dire y a rien d'éthique amul dara lu fa rafet dara sellu fa bu dee sell nga wut amul dara lu ci sell parce que mooy ànd nga ak ñii nga jox la sa yaakaar ngeen ñu gëm la sur kaddu après nga ne leen maa ngi jégalu mais maa ngi dem loolu amul leneen lu sell waxal politique àndal ak moom xam nga ni lii rafetul kon rafetul léegi loolu dépassé nañ ko mais li ma leen bëggee wax ne mooy su Déthié Fall mënul nekk assemblée am na droit yoon may na ko mais mënu fa ne maanaam ci politique mënul nekk parce que daa décidé ànd ak Ousmane Sonko le pouvoir léegi quand il est député par exemple il est élu ci bannière boo xamante ni coalition boobu ñoom opposition lañu bokk léegi supposons mu nekk député à l'Assemblée nationale kon impérativement day dem nekk député buy rejoindre Pastef mu nekk 131 noonu lay def parce que su boobaa da ngay naan yéen sàmm sa kàddu yéen a ma élire wala ci seen bañal la am nekk député léegi bàyyi naa sàmm sa kàddu léegi man inscrire naa ci Pastef maanaam ci député maanaam ci majorité parlementaire bi nga jóge fa et su boobaa li ñuy gravité bi trahison bi day gën a rëy alors kon yow lu gën a yomb mooy nga respecter sa décision bi nga waxoon engagement bi nga jëloon ne même bu yàlla defee ma doon député damay démissionner boo démissionner ci lay gën a normal sax loolu mu ëpp cohérence te loolu lay def man jàpp naa loolu lay def bu dee politique lay def bu dee politique te mu bëgg na ci tuuti dara suba dafay def boo démissionner alors monsieur rapidement nga dem soo demee ku lay remplacer xaw ma kan la kooku ñëw toog wutu la c'est aussi simple que ça mais mënoo ànd ak pouvoir mu am jafe-jafe ci coalition bi nga nekk député nga ne da ngay démissionner nga ne léegi démissionner damay toog nga toog àndoo nga trahir encore cette même coalition que tu avais trahi tu l'as trahi une deuxième fois parce que la trahi une deuxième fois mënoo ànd ak coalition ba pare nekk député de l'opposition ba pare ànd ak Sonko ci politique exécutivement du point de vue exécutif mënul nekk kon da ngay démissionner fële nga mun nekk ci Sonko sinon bu doon da ngay doo démissionner ci parti boobu nga nekk député kon lan moo amoon sens nga dem soutenir Sonko ci élection yi sachant bi nga ne bàyyi naa sàmm sa kàddu Sonko Déthié Fall ñun ñooy ne fi di wax rek mais Déthié Fall moom sérieusement xam nga ne Déthié Fall day démissionner day démissionner de tey le 5 mais day démissionner 6 day démissionner il va démissionner li ko tey démissionner rek lenn la mooy xamaguñu Barthélémy Dias si c'est officiel
bu ñu waxee ni il est révoqué balaa ngoon nga dégg Déthié Fall démissionné na loolu lu débat. pour moom et bu ñu ko remplacé bon bu démissionné le président de l'Assemblée nationale day lire ki koy remplacé. ñi koy remplacé yàlla def mu tombé ak Pape Djibril Fall la. loolu moom vraiment bañ Pape Djibril Fall nekk député aussi loolu politique la mais xam nga ne mooy moo koy remplacé quoi moo koy remplacé ku dul ko. Pape Djibril Fall day dem assemblée day voté budget lu koy teree voté mooy Déthié Fall jóge fi mu bañ fi jóge yàlla tere ñu condamné ko définitivement moom tamit wala mu def loo xam yoon da ko tere yàlla tere mu nekkatu fi. wala mu démissionné moom tamit. mais bu weesoo loolu dina dem sol achar te bu duggee dañ koy takkal comme ñii ñu takkal nii muy voté comme ñëpp. loolu la yoon bi dogal na. waaw cohérence politique aussi loolu la joxe. loolu la joxe Pape Djibril Fall à l'Assemblée nationale mu nekk benn mun nañ wax ne loo xamante ne nii la luy am solo la jëm ci waa sàmm sa kàddu. waaw maanaam ñi ci gën a dee daal xam naa ne mooy taxawu Dakar de 13 à 0. de 14 sax laa parce que mu joon nañoo nekk 14 moo tax gis nga wor ren ba déwén mu jig lañ dañ la ci. xaw est-ce que amoon na député bu faat ne Barth dafa demee mouvement. non taxawu laa maanaam mooy wax waa taxawu quoi ca 2022 li leen Sonko sédd 13 députés après am ko faatu ci fii Pastef jóge 24 dem 23 ñoom ñu jóge 13 dem 14 de 14 députés à 0. maanaam moo tax Barthélémy Dias dafa tas taxaw quoi maanaam dafa jam Khalifa paaka ginnaaw yaakaaroon dana ko amal njariñ amalu ko njariñ far yi këpp yalwaan gi yëpp loolu nag mooy ñàkk jël sa responsabilité. Déthié Fall man li mu defoon noonu d'accord ma ci mais nekkul trahison quand même su fekkee ne xool nga lan moo taxawaloon seen coalition boobu parce que dafa am ay wor yoo xam ne moo njëkk a am venant de Barth ba tey ci côté wor. wala mu boole ko ak Khalifa wala Khalifa yëg ko ñoom ñaar ñu ànd ci parce que bi ñuy wax ak Déthié Fall ak Pire ñoom jàppe wuñu woon na Khalifa bi ñëw di wax ak ñoom suq Barth la wala koo xam ne doonul dara ci taxaw parce que li nga am nga xam ne moom nga daan wan nit ñi tax ñuy ci ak yow nga nëbb ko loolu benn xeetu trahison la war la parce que bu Pire xamoon ne Khalifa bi ñëw yilifatu Barth wala Barth teg na leneen kon doonuñu woon d'accord ci loolu te pourtant loolu nëbb na leen ko moom ak Déthié bokk na ci xaj na ci li ma jàpp sax te loolu la mooy li ko gën a naqari ak yeneen yu ci amaat muy attitude Barth en tant que leader ak yooyu mu ne mënatuma dem ak yéen bàyyi naa xam nga kon yàqalu leen ba pare daal di taxaw def déclaration foofu mënuma ko jàppee wor am na nag lu ñu ci mën a rek wax ci forme bi ak loo mën a wax mais boo xamee li ko sabab dootoo ko ŋàññi ci loolu parce que amatul woon leneen lu départ maanaam soufflé guñu woon pour dugg ci affaire bi moom mu teel a wax ne ñii nañ ma baal bu ñu demee ba yegg nañ ko dindi kon tey bu jëlee poste bi nag ci la doon wor yu rëy te loolu xalaatuma ko man jàpp naa ne ñun waa Sénégal sax ñuy nekk di ci wax di xalaat naan Déthié day dem wala nangam loolu sax pour man ngor mooy bëgg a dee ci réew mi rek te damaa ñaan yàlla mu dekki loolu moom xalaat ko loolu moom bis bu ko defoon moom mooy ma xam ne pare na ci politique te kenn waratu ko wóolu maanaam bu defoon loolu daal